dëgg yàlla dama ñëwoon pour apporter juste mon soutien aux coalitions Diomaye Faye, mais c'était pas pour prendre la parole. Di leen jottali soutien aux coalitions Diomaye Faye boo xam ni composé de plusieurs leaders, plusieurs formations politiques. ñu tànn ma ci pour ma nekk directeur de campagne bi su ma gisee ni JPS war a tenir benn conférence de presse day jaadu ñun ñëpp ñu teew fii nekk à vos côtés, surtout ci temps yi, surtout ci contexte boo xam ne ñu koy dund. di naqarlu lépp loo xam ni naqari na leen yéen naqari sénégalais yi relatif donc aux détenus yi ñu am, et en particulier seen coordinateur, sunu coordinateur muy maître Pape Demba Ngagne Touré. mu nekk injustice boo xam ni naqari na sénégalais yépp. Pape Demba nag personnellement dafa cristalliser valeur yu bari ci moom. mu nekk valeuru fit, courage, valeuru xam-xam, valeuru diine, spiritualité, fulla ak fayda, yooyu yëpp képp koo xam ne da ngay yar sa njaboot da ngay ñaan jikko yooyu nekk ci moom. Pape Demba Ngagne Touré yooyu gis nañ ko ci moom, ñu ngi koy incarner, ñu ngi koy dundal. Macky Sall bi nekk à la base de tout cela, et yéen jeunes yi tenir point de presse bi, conférence de presse bi, day baax aussi toujours ngeen situer lépp ci perspective éducation ak transformer cette société-là comme vous l'avez rappelé tout à l'heure. war nañ ci jàng lu bari pour que la jeunesse africaine, la jeunesse sénégalaise mën a moytu yu mel ni su dee ëllëg yàlla dénk nañu pouvoir wala yàlla dénk na leen yéen pouvoir. dafa am nag peut-être 5 points yoo xam ni baax na nit jàng ko ci. politique baax na, liggéey baax na, lépp baax na, wante di ko ramener encore à nos propres valeurs dafa gën. Et souvent les discours sont tellement politiques parfois, tellement techniques, que dañ koy déconnecter en fait à ce que nous sommes. juróom yoo xam ne war nañ ko jàng ci comportement wu Macky Sall mooy benn bi doylu. Gandhi moo doon wax il y a tout dans l'univers pour satisfaire les besoins de l'être humain, mais il y en a pas assez pour satisfaire la cupidité de l'être humain, son avidité. doylu dafa am solo. gis ngeen ñoo xam ne yàlla may na leen lu ne ci àdduna, teranga bu nekk, bëgguma lim tur, mais des rois, ay buur, wante ñàkk mën a doylu lii moo tax après yàlla rocci mbir bi de façon atroce et vilaine, te mujj gi day ñaaw trop. lii kenn ñaanul ko jullit, kenn ñaanul ko sa président, parce que Macky Sall quand même il a été le président du Sénégal, mais ñàkk doylu googu dafa nekk jàngaro joo xam ni conséquences yi mais dafa immense. fi may waxee à la jeunesse mooy gis nga lu tuuti loolu ñuy wax jàng doylu, cet exercice là di jàng doylu ci àdduna dafa am solo. kon mu nekk loo xam ni premier jàngat yoo xam ni mën nañ ko def ci comportement wu Macky Sall, jeunesse sénégalaise, JPS, mu nekk une recommandation forte boo xam ne war ngeen sas seen bopp ci fépp foo leen mën a nekk, mu nekk ci kër, mu nekk ci entreprise, mu nekk ci politique. cet exercice là di doylu dafa am solo. ñaareel bi di na xam boppam, nit na xam boppam. Macky Sall dafa fàtte li mu doon, dafa fàtte naka la ñëwee au pouvoir, dafa fàtte l'histoire. te nit ki quand tu ne te connais pas toi-même, tu ne te connectes pas à ta personne, munoo sa tànk dootul laal suuf, da ngay fragile. fragilité boobu moo dal tey jii Macky Sall, ñàkk xam boppam di fàtte démb. te sunu borom li muy wax, le rappel est utile aux croyants. di fàttali sa bopp fi nga jóge, sa askan, sa démb, dafay tax nga am un ancrage solide. leneen li moom mooy ce capital spirituel que nous avons, je l'ai évoqué tout à l'heure. mooy nous sommes un pays boo xam ni nous sommes devenus une capitale de la spiritualité. xool leen bu baax les pays émergents, doole gi ñu am c'est cet ancrage là autour de certaines valeurs yoo xam ni ñoom ñoo leen di permettre ñu infuser dans leur organisation
des valeurs fortes, des valeurs puissantes. Et cette spiritualité-là, boo xam ni moom moo defar Touba, moo defar Tivaouane, moo defar Casamance, moo defar partout dans ce pays-là, c'est ça qui fait la singularité du Sénégal. Malheureusement, Macky Sall yaakaar na ni goudron ak ciment moom mooy jënd le Sénégalais, alors que le Sénégal a un autre idéal. C'est cet idéal-là de la spiritualité qui a fait notre singularité. On n'avait pas découvert de pétrole. On était tout petit dans cet îlot-là ou dans ce continent. Mais le Sénégal donc a rayonné à l'international parce que nous avions de grands hommes et nous avions de grandes figures. Macky Sall, enfin, yéen jeunesse bi li may leen di sas di ko sas suma bopp mooy xam-xam dafa am solo. Xam-xam dafa am solo. Xam-xam mooy defar hôpital. Xam-xam mooy defar docteur. Xam-xam mooy defar yoon. Xam-xam mooy defar adduna, mooy defar dëkk. Mais koo xam ni jël na askanam sa jeunesse tëj université pendant 9 mois avec violence, jël ay doomam tëj ko, wax dëgg yàlla yéen jeunesse de l'Afrique, yéen jeunesse, yéen JPS, ngir yàlla xam-xam fonk leen ko, yëkkati leen ko ci kaw. Yëkkati leen ko ci kaw comme Serigne Touba ñu ko yëkkatee. Yëkkati leen ko ci kaw comme El Hadj Malick ñu ko yëkkatee, comme kilifa diine yi ak kilifa yi ñu am yëpp duñ ko yëkkatee. ci toroxal na xam-xam te yàlla moo fonk xam-xam. Kon c'est une leçon aussi à apprendre de cela. Mooy jeexalee fenn simplement mooy jeunesse su Sénégal ak jeunesse su Afrique. Loo leen mënti def développer la conscience historique. Mooy xam ni léppay jeex ci àdduna. Ousmane Sonko moom la xam ni lu muy metti dafay am début day am fin. Ci diggante bi quand tu as cette conscience forte qui t'habite, lu nekk di nga ko mën a muñ avec élégance, avec dignité. Et cette conscience là xam ni lépp day jeex day tax nga nekk dans une logique de ut barke. Ngeen baal ma laaj rek jullit yi fi nekk, ma ne ko su may xool seen julli su ñuy toog di taxiya am lenn loo xam ni li ci gën a précieux ci ñaan nga koy ñaanal sa yonent bi ak d'abord jàmm. Damay faral di laajte ma nekk ñaata yoon la ñuy ñaan ci julli loo xam ni c'est obligatoire nga ñaan ko. Ngay wër di wër Faatiha ñu ne la c'est obligatoire te benn rek cote ñaan moo ci nekk moo teg ma ci yoon. Mais du foofu laa bëgg insister bi yoon fi ma bëgg insister mooy soo demee ci toog am na foo xam ne tamit c'est obligatoire nga ñaan asalaamu aleyka asalaamu aleyna asalaamu aleykum di ñaan jàmm. Wante jàmm jooju nga jël tamit lenn seppi ko di ko ñaanal yeneen boo xam ne sallallahu alayhi wa sallam moom nga gën a fonk. Wa rahmatullah wa barakaatuhu. Barke su ma koy traduire tey ci tubaab damay ne mooy impact, mooy li ngay may ñaar dërëm sa yaay mu ne la yàlla na ko yàlla barkeel. Nga ji lu ndaw yàlla barkeel ko. Conscience historique mooy tax barke googu am. Mooy di def dara sa dund pour muy law di am barke. Ut leen barke, Macky Sall barke googu amu ko. Barke googu utu ko, ñàkk na barke. Parce que liggéey ak alal gi ak milliards yi yëpp finalement jeexital bi nekk nii loolu yàlla nañ ci yàlla musal. Donc vive la JPS, c'est ça. Vive la jeunesse africaine, vive la jeunesse sénégalaise. Merci beaucoup. Dañuy continuer